salaamaaleykum mbokki internet yu Sénégal TV yéen a ngi si émission bu garaaw émission bi xam nga nan tudd amul tabu nag képp ku nga xamante ne nii fas yéene nga yéen ñëw fii wala képp ku nga xamante ne seetaan ko benn yoon te neexu la dinañu la bindal si suuf ne yaa ngi dugg si émission amul tabu bu ko defee yow mën nga ko zappé sax mën nga ko bañ a seetaan donc un homme averti en vaut deux. Alors ki nga xamante ne mooy suñu invité tey noonu lañ ko avertir xamal nañ ne ko yaa ngi si émission bu garaaw mu jël responsabilité yi ne moom dafay participer si émission bi kooku suñu invité moo nekk nii. soxna si ñu lay dalal si émission amul tabu. ñu ngi lay nuyu bu baax. di kontaan dafa nga commencé tiit. non du question tiit xam nga boo ko may lay nuyu da ngay kii dara. waaw ba léegi rek yow la rek dama laaj da nga commencé tiit wala tiit. déedéet. waaw ñu ngi lay fay di am contentement bu baax ci émission bi nga ñu invité. nan la émission bi tudd. amul tabu. est-ce que xam nga lu amul tabu signifie. waaw amul tabu moom li mu ci signifié mooy amul benn question bu ñuy bàyyi ci lu jëm ci wàllu mën naa ne sexualité wala déet. jàpp naa ne genre yooyu la. sexualité rek bi ñëw somb. je ne sais pas. mënuma laaj ndax mos nga sàcc wala mosoo sàcc. mën na nekk mais comme à l'école bu ñuy développer rédaction bu ñu waxee côté boobu lu ñuy jëm. loolu la ñuy xalaat quoi. waaw loolu la ñuy xalaat. d'accord te pare nga pour tontu si question yi. waaw boo ma posé maa ngi ñaan lépp loo ma posé rek su ma la tontoo mu jëriñ ko ñu seetaan yaa ngi lay noonu te dañuy wax ba pare rek jóg fii lu jëriñ dara nekk ay blabla. voilà donc mbokk internet yi du nekk ay blabla mais gis ngeen si dégg boo xam mu ngi def nii yooyu yëpp yéen a ngi koy gis mais noonu ngeen ko gisee noonu la demee moom ñu fekk juñ ko moom moo ñu fekk si émission amul tabu ki ñu invité da nag nit kuy jiw nit ku set nit ku sell mun nañ fi invité n'importe qui waaye nag lu mu wax rek moo am solo mu bañ a nekk ay blabla mu nekk loo xamante ne nii luy jëriñ la loolu yi tamit dafay am solo loolu si ki nga xamante ne nii moom moo ñuy déglu mu déglu li am njëriñaa mu bañ a déglu li nga xamante ne ni amul njëriñ. Fasal damay ñëw directement si question yi sa muuraay bi sa xol nga muur wala sa say bët nga muur wala sa déglu nga muur. waaw alhamdulilah dellu sant borom bi mën naa ne lépp nañu muur parce que tey jii jàng nañ ci alxuraan ci benn aaya borom bi di wax ak yonente bi te aaya boobu noonu gëm naa ne dara duñ ko foot ci aaya yi wala boobu am na aaya yoo xamante ne xëy na borom bi wax na mais du sang bi du yonente bi tëdd bi si la ko wax mais bee da ko jox ci alxuraan mu ne ko yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'i l-mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihinna zaalika adnaa an yu'rafna xam naa foofu dinaa yem foofu. man de du ma naan ay gàggante sax. waaw du léegi mu ni kay yow yonente bi qul li azwaajika waxal sa soxna yi wa banaatika ak sa doomu jigéen yi wa nisaa'i l-mu'miniina ak jigéenu jullit yi ñu muur seeni cër. xëy na bu muy muuru parce que man lépp lu mu dugg amul laa ciy duggee xëy na bu muy muuru boobu yàgg naa dégg ñu ne borom bi santaane na ko mais xol laa ci duggee woon ndax suñu kër xëy na kenn muuruwu fa mais dama ko bëggoon te tamit ma am ko ma doon bokkal alxuraan ma gis ko muy muuru ak bu fekkee yaa ngi muuru ak yére yi ngay sol parfois day rafet ma bëgg ko mais ba ma demee ba ci kanam xam nga mënoon naa tey jii parce que 2007 laa moom boobu gën naa xaleele léegi ba ma demee ba nga xamante ni xam naa ci dara xam nga tey jii am nañu mu génn ci mais man instant bi damay toog ba mu yàgg man jërëjëf yàlla yow bi nga ma defee mooy dund diine jërëjëf yàlla bi ma defee mooy muuru jërëjëf yàlla bi ma defee may ibaadu. jërëjëf yàlla bi ma ko defee muy dund diine jërëjëf yàlla bi ma ko defee muy ibaadu rahman xanaa loolu si suuratu Nisaa la nekk. déedéet du si suuratu Nisaa bëgguma tey jii inventé lu nga xamante ni
parce que yenn saa yi wax dëgg yàlla di nga xam parce que mu kii la waaye kii bi boppu saar bi mu commencé yaayu nabiyu la parce que yaayu nabiyu yi bëri na nga am na alquran suuraat yu bëri noonu tamit dañuy nuroo mais duñu kii dañuy nuroo début parce que vraiment fàtte naa kii bi am na beneen saar boo xamante ni suuratu Nuux borom bi mag ciy wax ak ay jigéen comme tey jii di wax ak jigéen ñi ñu muuru xëy na ñaari aaya boobu wax na ci jigéen ñu muuru ci biir alquran waaw. voilà mu nekk jigéen bu nga xamante ne ni peut-être am na sens ku yeneen jigéen yi nga xamante ne ni ñu jigéen yi amul parce que la nga ñeenu mari ba xam nga di muuru am jëkkër yombul si jëkkër dafay muuru waaw mun dafay muuru ndax dafa bàyyi affaire bi bu mel ni doon kii yooyu. non sama borom kër moom dafay kii nu nga waxee di taalibe Tijaan la Moussa Sidine la waaw. Moussa Sidine. léegi nga xamanteeg moom lu jëkk ngay muuru. nga xamante woon ak moom. kon balaa 2007 xamoon nga ko. dañu bokkoon benn kër nag mais am nañu woon suñu diggante temps bu gàtt la rek. temps bu gàtt rek waaw waaw tey jii loolu wundi temps bu gàtt bi mën naa la ko expliquer parce que vraiment borom bi daganal na ànd doomu sëy pour ma xam ko pour mu xam ma mais boobu ñun jamono ji ñu toll boobu raar na góor ak jigéen tey ci ñuy ànd te waxuñu lu nga xamante ni borom bi santu leen borom bi nag moo daganal ñu génn suñu diggéen ñu ànd man ak moom ba ma xam ko moom mu xam ma xam nga ci temps bu gàtt nag la may mais man bu ñuy xamante man maa ne ko bëgguma temps bu yàgg parce que loolu dama koy sóoraale ndax vraiment su fekkee nekk ngeen di ànd waxuma sax jëf parce que jëf moom xëy na borom bi mën nañu ciy jàppale parce que borom bi moom mooy wax ak ñun ñu muum comme àggale aaya bi ma cité woon sànq mu ngi naan loolu moo gën ci yéen parce que ñun moo ñuy jàppale xëy na ba yu bëri ñu ci temps bi mën na am seytaane mën nañu benn jour mais tey jii ci wàllu wax bi man surtout moom laa bañ parce que le fait que mu woo la rek di ngeen xaabaabal te xaabaabal boobu lay bañ daal. jërëjëf mooy lu yàlla wax rek wax moom bu leen jaalu sax dana bu leen ko jege laa tax la bu la wax donc ñun jamono ji nga xamante ne nii ñu ngi jàngal alxuraan di ko mokkal ñun jamono jooju ñu ngi koy jàng pour xam ko maanaam xam ne yàlla ku ko jaamu la santaane te xam ne ñeent yi nii jullit bu nekk war na ko xam mooy alxuraan dafay digle di muy xuppe bi muy defee ay teraanga am na ñeenteel bu nga xamante ne nii boo ko xamee rek alors bàyyil nga bàyyi defal nga def ñett yooyu noonu bu fekkente ne nii xam nga ko alors di ko doxee di ko jëfee yaa kii mokkal alxuraan te xamu ko yéen yow yaa ko sax gën dégg naa Serigne Cheikh Tidiane Chérif boo daan mokkal alxuraan te xamuloo ko daf koy naxari donc dafay bëgg nga xam ko mokkal bi sax xam bi moom mu gën a wóor parce que boo xamee si ngay gën di moytu si biir loolu mu mel ni dangaa xam mokkal alxuraan wala dangaa xam. mokkaluma alxuraan xëy na xaw ma ci lu bare waaye tey jii nit ki xëy na loo xam waroo ko xeeb ndax am na ñu bari ñoom tamit xëy na li ma ci xam bu ñu xamoon sant yàlla waaw jàng naa alxuraan nag ba wàcc may tamit mémoriser wu ma lu bari parce que xëy na affaire bi ba may xale la woon parce que daal ñu ngi tërisaat day jàppale nit ki ci wàllu mémorisation am mënoo jàng ba nekk boobu jëmm am na ñu koy def nag xëy na mën na temps boobu aw ma ko pour mën a toog teelu daara di kiiwaat di mémoriser mais dem naan rek bi may avant may am bac boobu bi may def première jàpp terminal dem naa ci benn daara ba commencé ko waat mémoriser ay suraat waaw. def na ci benn daara dafay jàng ba commencé fay mémoriser ay suraat soxna Fassal ñuy fàttali toujours internet Sénégal TV ñu ngi seen émission amul tabou ki ñu invité nag wax nañ ko émission bi amul tabou alors noonu la ko comprendre noonu la duggee si émission bi may xuus rek dugg si li nga xamante ne ni mooy yaatal émission bi est-ce que am nga tey looy fàttaliku mu lay naxari est-ce que tu ne peux pas oublier loo xamante doo ko fàtte mu lay neex wala mu lay naxari mu njëkk si bi lay naxari te doo ko fàtte li may naqari dama koy avouer directement wala. waaw am tabou. waaw
xamante ne wax de waaw. amul tabu xalaatal bu baax am na ku nga xamante ne tey ci par exemple man boobu sama dund boobu xëy na yàlla def na ni diine bi may xale laa ko commencé incarné xam nga léegi am na ku nga xamante ne tey ji mën naa ne moom laa jëkk am si copain tey yàggul sax xam naa ne tey ji bu may wax 3 ans boog sama si laa jëkk génn ak ni te boobu noonu fiancé la woon pour man mais xam nga tey ji foofu noonu tey ji man ak moom jëfuñu de parce que mosuma touché mais mës naa waxante moom ay kàddu yu nga xamante ne vraiment damay toog mu déranger ma waaw. si téléphone ngeen ko wax. waaw pas téléphone mais daf may déranger. daf la simbeekuloo. déggoo ma ni la mosuma sa jox loxo boobu. non maanaam si téléphone bi. simbeekuloo la non du simbeeku du photo mais comme parole rek. nga parole yi neexoon la si jamono jooju nga demoon. mais pourtant même amul ñooñu tabu je sais même man ak moom tey jii ñoo ngi doon génn un jour nee naa ko loolu ñuy wax xëy na daf may déranger nañ ci génn buñ ci waxate xam nga ni ma la wax. ñu daf la sori woon nekk foofu. non il était à Saint-Louis j'étais à Dendou. mais daaw leen woon gisante. non suñu gisante pratiquement 2 fois la wala 3 fois. après moom bu ñëwee flirté la. waaw dina wax gaa ay wax yu nga xamante ne waxi déplacé wu te booboon na noonu tey jii man ak moom ñoo ngi ànd du tey jii affaire bi xëy na boobu mën naa ni neexoon na ma tellement wala naqari woon na ma xam nga mooy parfois dinaa ko répondre mais moo may gën a carrément parfois ma répondre xëy na boobu dinaa ko topp ci kii woon ci bëgg-bëggam. yéen a ngi seen émission amul tabu ñu ñëw dindi kool bi pour la première fois. non pas kool bi non pas kool bi déggoo li ma la wax xanaa ku la mësul jox loxo xam nga wala koo mësul delloo nii sax toog kon xam nga première fois mooy bi ñuy doog a xamante ni invité ma seen kër pour mu waxtaan la parce que mariage am na fu ngeen koy teg ñu tel je veux tel lii laay def lii laay ñu koy waxee te comme par exemple tey jii xam nga doo bàyyi dara waaw man suñu kër nangam ak nangam sama yaay nangam ak nangam xam nga man ka nangam ak nangam lii laa bëgg comme par exemple man bëgguma ku ma fenn dama bëgg chaque jour nga may wax dëgg yooyu noonu xam nga mais teewul nee na toog ci benn la mën na toog nii ci benn fauteuil xam nga kon kooku noonu je pense bu la si mékkuloo wala doo accepté. voilà donc waa ji simbeekuloo ko accepté loo ko mais doon na ko wax ay kàddu yoo xamante ni dem na bay sentir boppam si kàddu yooyu mu koy neex wala mu koy naxari parce que affaire bi foofu lay commencé si kàddu yi lay commencé ay su ma la takkee bu ma la jàppee di nga xam ne est-ce que mën nga ñu fàttali lenn si ay kàddu yoo xamante ne doon na la ko wax. ay kàddu yoo xam ne doon na ko wax. waaw mu lay neex si jamono jooju. non nekkul dama la bañ a répondre. parce que yaa ngi si amul tabu damay xalaat nii. ay bu ma la jàppee ba roof la ko. non pas ça. nga xam ne ni mu neexee bu ma la téye nee naa nii voilà. waaw par exemple comme mën naa jël benn parce que xëy na oublié naa yu bëri comme par exemple su ma la maree mu woo mu naan aujourd'hui j'ai envie de toi xam nga. aujourd'hui j'ai envie de toi. oui yaa ngi dégg ni gars yi bone te xam nga woon ne yow da nga doon muuru wala mooy yow tamit xam nga woon. si man xam naa ko. moom xam na ne man mii rek muuru. mais loolu si ngoro bi rek. xanaa jàppul laa tax rabu boobu bul jege bul laal boobu. ah xëy na jàng na ko mais gars yi parfois bu ñu gisee lu ñu bëgg dañuy fàtte nit ñi ay jullit lañu. mais wax ma Fassal est-ce que mosula arrivé benn moment mu comme nit. nga toog un jour nga ne kii bu ma sàkkoo ma accepté ko est-ce que mosul la traverser l'esprit. mosul la vraiment mosuma arrivé. parce que 2007 yàggu na ça fait 10 ans juste quoi.
donc balaa boobu doon mosal ay daggit di def comme ñëpp di baali ji di dem di non yàlla ma ci dimbali masuma baali masuma teg teg greffage solo mais fekk nga solo. non xam nga xale bu doon def CM2 moom yaa ma gën a xam ñun xale CM2 yi. booy CM2 ñu mënoon a garaaw. non mais ñun par rapport ak village yi ñu dëkkee CM2 wu ren bii moom moo gën a garaaw. ak village yi ñu dëkkee xam nga ñun tey jii âge yooyu noonu yow xale nga ay bi ngay def 6e yooyu noonu par exemple man bi may jëkk comme tey jii sol tubéy daal nga xamante ne tubéy mu ngi xew surtout je pense délavé la woon xaw ma boobu. moo xam naa noonu dañu am entrée en 6e suñu dëkk léegi pour augmenter kii bi taux des filles déscolarisation des filles bi léegi bu jigéen amee entrée ñu koy 75 000 bu góor amee 50 000 xam nga ñu jox ñu si laa jëndoon benn tubéy di ko sol xam nga ensuite beneen tubéy boo xam te ni ëppoon nga ma yemul woon sax ci man ñaar yooyu laa doon sol te yàggul sax si la mu ibaam. d'accord waaw moom bu dee wax te greffage wala baal yaa jàppale nañ ci. macha allah mu mel ni que rek ñi faral di invité ibaadu yi xaala wax na yooyu la ñuy faral di dégg tey ñu dégg ñuy wax affaire sexualité ak benn jëmm boo xamante ne ni mu ngi toog sol yére yow peut-être di waxtaan. loolu nag lenn la dul si émission amul tabu si la ñu fekk façon loolu mooy li la naxal li la neex dëgg te doo ko fàtte jamais mu lay neex chaque jour bu si sa xel demee. may neex waaye yi may neex bari na de ma ni ko yi may neex moom bari na mais comme chaque jour ma ci kii moom comme ma koy savouré nii wala mu may kii loolu daal laa am ci lu nga kii lii ci des nag moom amul leen lu nga xamante ni dina ñëw comme ma ci maanaam dama ciy kontaan à chaque fois. mu mel ni que doomu aadama naxar moom du ko fàtte mukk lu naxari du ko fàtte mukk waaye lu neex saa yi bu jaaree rek bu ngoonee mu fàtte ko mbaa bokkuloo si jigéen yi di wax seen jëkkër naan mosoo ma defal dara. mosoo ma defal dara yàlla tere ma koy wax nag. yàlla tere dina la ko mos a waxi ji nag préparé affaire bi mooy bees di neex rek moo tax mu naan yàlla tere bokkuloo si. ñaan ma ko yàlla tag man li ma ko wan a boobu te man comme dama koy avoué ñëpp ngi may seetaan di ma déglu par exemple man ko su ma xasee boo génn suñu kër incha allah ci li ma waaj xam nga ak ci sama yéene boobu man suñu kër moo fa demaatee xew la xew bu neex la xew bu naqadi la wala. na yéex bu dee bu naqadi. Fasal mu mel ni da nga bëgg ay bagages yu jéeg gis naa la si bagages yu jéeg yi ndax yéen guddi gi da ngeen di muureeku. maanaam booy tëdd da ngay muuru laxasu mën daal affaire yi sol ay dara teg ci njàngam sol tibay sol kii. ma ne loolu daal yal nañ ci yàlla muy jël bu demee bay tëdd yàlla borom bi subhanahu wa taala kañ moo jël nu mu koy waxee di boo amee sa tàngal doo ko màcc dëgg la wala dëgg. màcc de la utiliser. waaw léegi borom bi tey jii moo ñu indil suñu benn cadeau jox ñu ko ñu ñu permettre naa leen ci lépp léegi lu tax ñuy tëdd naan dañuy kii dañuy voilé bi. buñ ko defee mooy tey jii pour góor yi nga xamante ni tey jii ay jaamu yàlla nañ ci ñun xamante ni moom tey jii ni mu def ba gis ñu takk ñu ñooñu mën nañ koy def ba gis ñu takk ñu mais moom tey jii ba mu ñu takkee am na droit ci ñun lépp kon man tey jii su may muuru nag n'est-ce pas su may muuru suñu kër benn góor nekk fa du yenn saa yi man bu ma neexee ma dindi sama xol ma dindi sama xol kon tey jii su ma nekkee sama du parfois góor ñi ñooy suñu contrainte pour ñu teg suñu voix léegi bu ñu gisul benn góor du mën nañ teg suñu kol mais tey jii puisque moom ma ngi benn papa ndax sama papa suñu kër moo ko nëbbi sama bopp sama rakk noonu moom mooy tey jii sama borom kër kon man kay man aw ma lenn lu muy muuru ci kanamam. amuloo dara bu looy muuru si kanamam. waaw façon bi nga xamee affaire bi waaye dina la ciix. waaw da ngay nelaw rek classe. non man université laa jógee. non tey nelaw na classe mais université laa jógee. non dañuy guddee te université. non parce que li ngay nelaw classe dafa bari xam nga li nga njëkkee ñam affaire bi. da nga ne nii
wala après nga ne nii après nga ne nan nga def da nga ne nii après nga ne wala da nga ne nii rek sangoo ko nan nga def. moo tuumaal nag alhamdulilah parce que émission bi jiitu na consommer mariage bi moom dañuy bàyyi ba korité ñu doog a consommer waaw. ah consommer guloo ko. déedéet. kon da ngaa tiit quoi moo tax ngay nelaw rek. non du question tiit sax am na nag chambre dañuy toog di waxtaan da ngay bëgg tëdd di nga tëdd sax salaam mais gars yi di waxtaan mu empêché la nga nelaw yooyu noonu wala boog yow tamit ñu wax dara te fekk yaa ngi doon bëgg a nelaw xëy na loolu intéressé na la nga participer ak yooyu. alors yéen a ngi toujours seen émission amul tabou da nga am xaalis wala amoo xaalis seen kër ba kër am nañu ay koppar wala da ngeen pauvre da ngeen walaakaana wala da ngeen am ay koppar. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax nag parce que xëy na boo amuñu xaalis carrément mais ñoo ngi sant yàlla daal yàlla defal nañu wërsëg boobu xëy na boobu loolu xamul boobu ndax dinañ ko laajte la wala mais boobu ñun moom macha allah nitu wërsëg nañu daal. nitu wërsëg yéen am ngeen ay salaire 500 000 ay 1 million. non amuñu ko nag mais sama grande sœur mu ngi jaay boutique sama yaay yoroon na boutique xam nga samay frère ku ne yaa ngi liggéey macha allah. voilà si émission amul tabou tout simplement parce que da nga koy gis mu sawar si école bi jël baleem di bali te kenn baleloo ko nekk beneen nit bu modeste te en général voilà nit ñi am dara ñooy def loolu. Fassal beneen question ndax yow am nga koo xam mu bokk ci say bokk réussir nga xamante ne boo ko tuddee rek ñu xam ne kii la. waaw bari na ni de. boo xamante ne man mii dinaa ko rabaat. comme am na benn kii ku ñuy wax Abdoulaye Diagne. Abdoulaye Diagne man. waaw université non Abdoulaye Diagne nga wax. waaw université bu Cheikh Anta Diop dafay jàngale même ensuite mën naa ni est-ce que du comme léegi damay mënuma la wax carrément lan la yor mais ku ñu reconnaître la boobu même danaa travailler ak Abdoulaye Wade même ensuite boo demee université de Saint-Louis Mayacine Diagne ma ngi fa moom tamit dafay jàngale. te ensuite day voyager à chaque fois comme extérieur ensuite boo demee Saint-Louis am na keneen ku nga xamante ne pharmacie la yor à Linguère moom tamit noonu. macha allah yàlla na fi ca am xeet te dolli seen i teraanga mu gën a yaatu da ngeen nekk si émission Fassal nekk suñu invité ngeen nekk si émission amul tabou question yi xaw a mel ni yu xaw a doy waar sax mais loolu la quoi si émission. amul tabou si la ñu nekk tey boo amoon conseil booy jox góor étant jigéen boo xamante ne ni peut-être def nga nekk Fassal ba léegi benn far rek la mës a am mësuñu fekkante wala da nga daan am ñaari far mës na la dal nga am far di ko nëbb sa beneen bi quoi sincèrement amul tabou. waaw comme amul tabou comme présent bi ma nga xamante ne kooku moom ma la doon expliquer génn naa ak moom tese naa kii ren xam nga tey jii man boobu. su fekkee da ngay dund diine ah loo wax yaay sama xarit am na keneen ku nga xamante ne tey jii dañu tase comme mu nuyu ma nii xam nga man xam naa boo kii comme li ko yëg ci daal xam naa ko léegi waa ji li ma ñu koy waxee waa ji léegi li ma yow lan ngay def man ko man nouvelle bachelière la xam nga waaye mu ne ma man damay yor ay poulailler xam nga boobu noonu léegi dañu naan kii de waxatu dëgg la xam nga fi may waxee parce que ku leen nouvelle bachelière la parce que tey jii amaat bu yore poulailler bi waruma mën a ñeme man ñu ne ko ba nouvelle bachelière la xam nga tey jii góor ñu bëri dañuy réglé si su fekkee étudiante ni wala nga am wala nga yor liggéey daal xam nga ma ni kii waa xaaral ma kii ko mais tamit ensuite comme man avec comportement woon ma ni ko ma répondre ko ma ni ko waaye nag man moom dama lay wax man moom pare ma ko partager ak yow mooy yow damaa dugg ci yow parce que kii nii ma ne dara comme sama premier copain am na loo xamante ne jàngi naa ko ci moom daal parce que tey jii boobu mosul génne nit ki parce que moom tey jii di nga am lu jël ci moom mu am lu jël ci yow ma ne ko waaw man moom pare ma ko partager ak yow si bi à chaque fois bu waxee nii présenté na ma benn xaritam ak téléphone mooy moom il est intéressé daal pour ma nekk soxnaam yooyu ma ne ko man moom su ma duggee ci yow pour tey jii par kii la daal passe-temps la wala boog pour découvrir le monde daal pour
am expérience ci moom la xam nga li ma la mu ko wax mu dégg ma waaw léegi nag moom ñu présenté ma xam nga góor ni yaa ma gën a xam dañu mën a taw dem xam naa ni toog ak benn rakkam rakk la ci moom comme taw yi xale bi jigéen nii la mel dafa am diine nag nanga rakk ji diine lay dund xam nga léegi rakk ji moom bi mu ko waxee yooyu noonu qualité yooyu ñëpp taw ba doy rakk ji dafa taxaw devant lui ni ko may ma xamal ma la bi mu nekk may ma rakk ji moom bi mu nekk may ma mag ji war na xam ne bu baax mooy pour tey ji mu jéem a loo xam am li ma wax léegi nag kii bi nañ ko waxee rakk ji léegi su ma woowee comme nuyu ma noonu ñu nuyoon te xam nga ci diina la ñuy waxtaan te xam nga moom kuy wut foofu naan ak tëjal bunta bi du leen boole léegi puisque moom mu ngi dund diine man maa ngi dund diine léegi nag mu ngi jekk ba mu yaa xam nga rek mooy lim naan moytu leen téléphone parce que dafa jege nopp dafa jege ñu jekk ba mu yàgg ñu commencé génn mais nag temps bu ndaw kii ne tey jii ñoom ñaar ñëpp matul un mois mais tamit kii rek la ci moom xam nga te xam nga rek jigéen yaa ngi gën a xam sa jour jigéen moom dafa fragile le fait que nga nekk di ko wax dara mën a jekk ba mu yàgg mu répondre la mais tamit ñoom ñaar ñëpp durant un mois la mu jeex tàkk. jërëjëf jëf yéen a ngi toujours seen émission amul tabou bu nekk émission bu nga xamante ne ni su ngeen invité Francis la ñuy waxee parce que li mu wax nii damaa foogoon ne si jigéen yeneen yi rek la mais il paraît que si jigéen yëpp la képp ku yaakaar ne sa gel si yow rek la yem ak lu mu la mënti wax ak lu mu la mënti wan bu ko gëm jigéen ñi dañuy jàpp fii tànk jàpp fii tànk jàpp fii tànk jàpp fii tànk am na bu ñu ñuy am ba 10 fan man xam naa si kenn na la tudd seen élève bi Kia am na 10 fan alors donc du moom rek moom daf moom si émission amul tabou si la expliqué carrément ne moom am na 10 fan si say xarit si say àndandoo da ngay dëggal li may wax say morom yi ku si nekk yaa ngi kef mais di gëmloo ku si nekk di ko gëmloo ne yow rek yaa fi nekk ndax da ngay dëggal li may wax. du ma ko dëggal ndax man tey jii léeg-léeg xëy na boo comme kenn maa ngi doon génn moom mais génn bi mooy xam nga may lay wax le comportement wa xëy na boo son kii boo mën nga waxee xam boo physiquement daal mooy moom pléwu ma mais tamit pour xam quelque chose ci moom parce que keneen ma doon génn sama fiancé loolu jóg moom pour génn moom parce que tey jii kuy dund ba 2015 te ma am actuellement 25 ans kon tey jii boobu noonu xëy na amaan na am na sama rakk yu bëri ñoom tamit ñu ngi doon génne ay mais man préféré woon lool même après ñii ñaar bi ñu génne ci ñoom tey jii mën naa la ni la tey jii boobu maa ngi boobu kii may kii ba daal moom laa xam ne moom laa yor ci moom laa am ci copain kii nga xamante ne moom a tax tey xam nga tamit man boobu bariwuma gaa ay xarit xëy na boobu ay àndandoo comme par exemple ay ñoom maman ñun ñëpp ngi seq jàmm yooyu laa am benn xarit laa am te moom kii la sax femme mariée la te man ak moom puisque jëkkëram moo ñu mag jëkkëram professeur xëy na ñoom jëkkëram ay samay kii lañu samay xarit lañu te bëgguma di débat ak moom parce que man je le sais mooy moom toog day nettali daal parce que tey jii damay toog daf may nekk yoon tamit bu ma ko sax bëgg moom wax ma ko moo tax tey jii mën naa ne sama relation ak sama jëkkër bi ma am bi mu nee daf may maye bu ñu ne suba nañ ma may ci guddi gi la ko yëg xam nga kon man boobu bareew ma ay xarit noonu mais tamit loolu nga wax du ma la weddi à 100% mais tamit c'est cher que am na ñenn ñu koy def mais am na ñeneen ñu nga xamante ne xëy na duñ loolu. am na ñu koy def xëy na am na ñoo xamante ne nii defuñu loolu boo amoon conseil booy jox góor sa rakk wala sa mag. mu war a takk jabar soxna di koy labal. lan la war a xam ci jigéen ak nan la war a téye jigéen. nan la war a xam ci jigéen nan la war a téye jigéen waaw d'accord mais tamit conseil bi damaa bëgg juste ñu xamante ni à chaque fois borom bi mu ngi ñuy gis daal ñu xam ni ñuy def bu baax parce que tey am na xamante ni le fait que nga ni kii sama fiancé dana laa kooku sa jëkkër la même am na ñu xamante ni tey jii. lépp day mel ne lépp la leen borom bi permettre ba mu des une chose xam nga lépp lu ñuy def parce que kii nii moom tey jii laa bëgg a takk kooku noonu même bis bi nga xamante ne moom noonu lay may
fekk imam bi xutba wul rek yow waroo ko jox loxo xam nga te lu ne la ñuy def jigéen bu conseil bu ma koy jox si bu fekkee ma ngi takk jigéen tey jii mu xamante ni jigéen bi ñu koy jox du kii daal du moosu nit la comme moom xëy na moom moo am priorité bu baax ci moom mais tamit mu xamante ni ki nga jox nit la nawleem la surtout bu fekkee def nga ko sa nawle rek di ngeen mën a dund te ensuite beneen bi mooy tey jii yow da nga indi say jikko nga xamante ne ma ngi ci yow parfois jikko yi nga yor yow ko góor gi neexul à 100% seen kër yow ko jigéen ki jikko yi nga yor am na sa xarit yu nga xamante ne neexu leen am na sa wayjur yu nga xamante ne neexu leen bu ngeen demee xam ku ci nekk am na ay jikko yu nga yor ku ci nekk na jéem a tey jii jéem a comprendre moom daal bu koy indee jikko mu xam nan lay kiiwee loolu nan lay maîtriser loolu yow tamit kazaalika parce que da ngeen ciy waxtaan comme yow tey jii idée boobu man tey jii idée boobu ma ci am nii moom indi na ay jikko yu différent ak man tamit ma yor ay jikko yu différent moom tamit da ngeen di toog ngeen communiquer ngeen waxtaan ci daal parce que bu ngeen ci waxtaanee ku ci nekk dina daw lu bëri parce que di nga xamante ne kat yéen ñaar yamu leen parce que góor ak jigéen lañu wax yamu leen beneen bi mooy am nga ay jikko moom moo am ay jikko ngeen bëgg ànd doon benn loolu bu boobaa ku ne dina bàyyi dara accepter sa morom. bu boobaa ku ne dina bàyyi dara accepter dara di fàttali internetu Sénégal TV rek ñu ngi toujours ci seen émission amul tabou ndax yow mi nga xamante ne ni yow yaay fasal am na bàkkaar di nga def toujours muy ñëw sa xel te doo ko fàtte mu bàkkaar boobu lan nga defoon. bàkkaar bu ma def bu ma xamante day ñëw ci man waaye gis nga lii di fen dañ ko xeeb loolu parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ñu ko jullit ndax dina fen ndax dina njaaloo ñu ne waaw dina njaaloo ñu ne ko jullit ndax dina jël mu ne waaw dina jël ñu ne jullit ndax dina def nangam muy nangam ñu ko jullit dina fen ñu ne déedéet mooy man tey jii parfois du ma am intention fen mais parfois mën nga fen sur lu sew te loolu noonu vraiment su ma sañoon du ma ko def même par exemple sama yaay day génn kër ga ñu ne am sa yaay ma ni ko sama yaay mën kër ga mais amoon intention bi xam nga mais léegi dama man ni naa ko sama yaay mën kër ga te sama yaay génn na xam nga te tamit yàlla nañu borom bi jéggal parce que kenn du juger sa bopp parce que dama wax noonu xaw ma ndax borom bi baal ma wala déet mais tamit moom moo ni jéggalu leen ma baal leen te yooyu noonu boobu dama koy jéggalu à chaque fois. donc fen mooy lu nga xamante ne ni à chaque fois dafay ñëw si xelam ñu jàpp ne ci borom bi dina am lu mu ko bindal bàkkaar ci loolu sama xel dem rek tey bi ñu jullee fajar ba pare imam ki nga xamante ne ni mooy Badou Samb tey le 12 avril ñi julli si woon fajar xam na ne loolu la wax li nga wax juste loolu la bayaan ba teg si ne xale bi nga xamante ne ni papam dafa liggéey yi ba wàcc muy daw di ñëw mu dogaale ko ak ay jooy papam yëkkati ko foog ko neexal ko ne ko waa noppil dinaa la jëndal nee na su fekkente ne ni deful loolu sax loolu fen la mu mel ni ko fen lu garaaw comme mooy bu njëkk borom xam-xamu diine yi daan dem jëli kii comme ku mel ne par exemple cité la ñu comme imam Malik wala ñeneen ñi nee nañ kooku dafa demoon yéeg ci fasam di jëli xam-xam ci beneen borom xam-xam nga ñoom xam-xam jaraloon na leen mu ne man ñu déplacé wu leen dafa dem bay waaji yegg ci waaji gis waaji benn mala ma ngi taxaw mala bi nag jàppatuma ban mala la mu yor bool ni ko nii tam mu gisul dara ci bool xam nga dafa nax koo moom dafa wàññeeku waat xam nga dafa wane ni loolu fen la ndax yaa ngi nax mala bi boo tegoon bool bi amaana mala bi du ñëw mais nga def nii aj ko pour léegi attirer attention moom ni dara ngi ci bool bi mu ñëw neen kooku dafa wàññeeku waat te imaginer pour déplacer wu ay kilomètres yaa ngi gën a xam nga ne kiiw fas gaaw na gaaw. macha allah daw fas gaaw na gaaw lu mel ni que rek fen la wax ba mu fa dalee mu dem si wuruj mu ne wuruj mooy koo xamante ne nii du fen moom li muy wax dëgg lay nekk waaye daf koy def pour boole ay nit pour ñu am différence day nett di daal
mu ne loolu tey imam Badou Samb aussi wax na loolu sama xel di dem si journaliste yi alors képp ku nga xamante ne ni yaa ngi def lu ni mel nga fexe bàyyi sa xel parce que fen lu sew la mu mel ni que rek léegi ñu tàggoo si li nga xamante ne ni mooy émission bi nga xamante ne mooy amul tabou waaye balaa boobu dinaa ko laaj bu nekkoon président de la république lan lay def. non vraiment nekk président de la république bëgguma ko dinaa la jox raison yi tax parce que borom bi bëggul jigéen di jiite réew borom bi moo ko bëggul dinaa dégg sama kooku jigéen yu bëri di ko kii di ko ñaan su ma nekkee présidente wala moom laa bëgg mais ma leen di rappeler bu baax ngeen bàyyi sa xel parce que borom bi moo ko bëggul ndax jigéen am na fu mu war a mën a jiitee mais tey jii jigéen bu mënoon diriger pays bu fekkee dafa war a diriger pays xam nga su ma nee man ñu ni day am diplôme yi góor di am kon mën na diriger mais borom bi moo ko bëggul kon borom bi dina mës a sant jigéen bu jiite jumaa wala jigéen bu jiite jàkk tam mosuñu ko gis fenn jigéen bu jiite jàkk wala muy jiite jumaa amaana nag ay jigéen pour ñi nga xam ne dinañ seetaan ñoom seen jàng toll na foofu ay jigéen bu ñu nekkee am na ko ñu mën a jël def ko muy seen imam waxuma loolu mais tamit ci jàkk mosuñu gis benn jàkk wante ni jigéen lañu jox ni ko yow nañ dénk jàkk wala yow nañ dénk jumaa ji waaw. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mu mel ni ki rek tey invité bi nga xamante ne ni moom la ñu am muy Fasal dinañu wax jaar-jaaram balaa ñuy tëj wax ñu diplôme yi mu am ndax une femme intégrée da koy défendre da koy dàq gannaaw loolu ma dégg si moom loo xamante ne ni doon naa xalaat keneen wax ko mu des jigéen parce que jigéen yi ma dajeel ñu bëri ñeme maa wax ne dañoo égoïste mais noonu lañ ma jugé nee nañu ñaari loxo mooy takk sër comme noonu aussi ñaari loxo moom mooy takk gañoo ma gis jigéen boo xamante ne bëggul jiite parce que moom l'islam la àttewoo donc loolu nga xamante ne moom la ñu wax laïcité ngay dund si réew moomu noonu ak diplôme yi nga am nan la lay def. waaw comme bu fekkee. intégration bi nga xamante ne wax ne jigéen dañ ko war a intégré yow ngay àttewoo l'islam parce que li nga wax ni affaire l'islam la si réew mi nga xamante ne ni pays la laïcité la nan ngay dundee si réew moomu. waaw d'accord ak diplôme yi nga am gannaaw boo ñu fàttali sa diplôme yi nga am. waaw kii boobu diplôme bi ñu jëkk am mooy suñu diplôme entrée en sixième ñu amee suñu entrée en sixième am suñu diplôme BFEM am suñu diplôme bac xëy na loolu nañu jotagum mu garder comme diplôme mais tamit ñoo ngi ñëw fii ci benn entreprise bu tudd School Job su bëgg fi amit yeneen diplôme pour augmenter suñu niveau tamit dégg naa nga ni léegi bëgguma jiite bëgg naa jiite parce que man dama bokk ci benn association boo xamante ni mën naa ni association bi nationale mais tamit il est reconnu partout dans le monde ou bien dans beaucoup de pays présenté ci mooy association des élèves étudiants musulmans du Sénégal te ji section scolaire de Saint-Louis nekkoon naa ci présidente ensuite ma demaat Gandiol nekkaat fa présidente kon ba ñu maa jiite même tey ji bu fekkoon ne ji dañu wax ministre de la santé wala ñu ni ministre de nangam ba ñu wax mais présidente laa wax ci boppam parce que da xam nga yooyu ñooñu diriger bu ñu pays bi mais diriger pays ci boppam moom la borom bi bëggul te tamit comme ni nga ni pays laïque la xëy na ñu bu fekkee tey jii yeneen diine yi la képp koo xamante ni diine islam yow boobu jullit nga fexeel tey jii ak loo bëgg-bëgg teraanga ak loo bëgg-bëgg nit xam la ak loo jàng nga rappelé wu ni borom bi moo tere jigéen jiite pays beneen bi bu dee yeneen religion yi ñoom tamit amaana seen diine waxu ko ci yooyu noonu kon man tamit dama leen di bàyyi ils sont libres mais man kon maa ngi rappelé ñi nga xamante ne ay musulman nañu ñu xamante ne borom bi moo tere jigéen di jiite pays. borom bi moo tere jigéen di jiite pays dina am ay jigéen yu la mere tey bu baax parce que ñooñu jiite pays rek la ñu bëgg
soo amoon xaalis lan nga ciy def. man nag dama koy wax tout le temps mooy ñi jàpp sama combat dafa bari parce que tey jii première kii bi ma lay répondre damay ubbi sama armoire ah ma ni sama yaay dan ma ko may daal la noonu leneen noonu ñu participer si sama vie bari na parce que tey jii lu mel naka université bii nga xamante ne maa ngi fa ne ka ma fa yóbbu Yoof laa ko xamee day yëkkati xaalisam di teg sama loxo yëkkati ay livres yu may jàng di teg sama loxo xam nga ak ñeneen ak ñeneen ñu nga xamante ne dañ may defal ay teraanga te bokkuma ak ñoom dara tey jii daal na chaque vacances damay quitter suñu kër dem benn kër lu ne nan may defal tey jii bu may jàng à Dakar bi ma ñëwee Yoff xëy na fa laa xamante kooku ku ma bokkal association kese mu fa indi xam nga wàcce ma fa dem Saint-Louis di fa jànge moom tamit comme université de Saint-Louis la nekk bàyyi ma ak seen waa kër mooy muy amandooy léegi seen waa kër lu ne lan may defal am na sër bu nga xamante ne day ñëw nopp loxo bi fas la am ma gesu foofu daf may yónni boutique ba mu kii ma comme mu nëbal ma xaalis bi dem war ma ginnaaw te ba ci à Dakar bii kër bii may dem passé bokkuma ak moom dara ba may dem suñu kër dafa ubbi armoire bi man may tànn yére yi ma neex dama yóbbu may samay doomu sër yi xam nga may ku ma neex dal noonu kon man su ma amee xaalis man bëgg naa tey ji bokkukaat nit ñi daal démb rek dama wàcc ma gis benn restaurant ma liir ko ma naan man de su ma kii ma gis mu def ay palaat 2000 tel ma xalaat ni man su ma demee ba am xaalis dama war a ubbi restaurant boo xam te ni comme ceebu yàpp nii ma def place 500 xam nga te même man je préfère tey jii su ma demee ba am xaalis moom bokk ak jullit yi bu baax même man tey jii bëgg naa sama kër képp ku nga xamante ni yaakaar na moom bu ñëwee man moom fajal ko soxla te ndax loolu ñu ma defal moom dama ci bàyyi xel à chaque fois bëgg naa ma tamit su ma demee ba tollu ja képp ku nga xamante ni defaloo nga su fekkee yaa ngi dund wala xam naa lii ba nga ne ma dem ba fekk la fa def fay la teraanga ma tamit nga ma defal te bokk maakee dara ma defal ko yeneen nit daal. macha allah mu mel ni mu may jooyloo waaye nag balaa may jooy damay tëj émission bi waaye balaa may tëj émission bi damay fàttaliku rek bàyyi bu duggee bagaay ma gis ko ma ne pas bii de su ma jógee voyage naa ko defal lii ma jógee voyage fekk mu génne àdduna donc lu ngay wax ni mun naa xam da ngay am yéene des fois yàlla du dogal yéene boobu balaa ngay mën alors mais nag il faut ñu naan yàlla yërëm ko xaral ko àjjana te yëf ma impressionné fasal tuuti rek su ma ne maam Pod Ndoye sa xel si lan lay dem. maam si lébu yi lay dem. nga xamuloo ko tudd maam Pod. d' accord ki nga xamante ne nii moom mooy Ndoye boobu nga wax nan la tudd. Amath Ndoye. Amath Ndoye. fan la dëkk Yoff Laye. Yoff Mengue. Yoff Mengue daf la defal teraanga. voilà donc Amath Ndoye boo xamante ne ni moom aussi fàttewu ko su fekkoonte ne woon ne dafa am lu ma la bëgg a laaj te laajuma la ko lan lay nekk loo bëggoon ma laaj la ko du moins sa jot ma ko laaj balaa ñu tëj émission te laajuma waaw. waaw Fassal lu tax mu marié. Fassal lan moo tax mu marié. waaw. waaw su fekkee dama marié benn j'ai eu 25 ans le prophète dafa marié woon à l'âge de 25 ans xam nga léegi kon tey jii muy kii boobu mariage bi di obligation si ñun parce que boo demee ba am 25 ans. beneen bi mooy maa ngi nekk université ak samay morom. te tey jii boobu man ku ma gis xam na ne doxuma si ñàkk fayda te daaw am na sama waa classe yu nga xamante ne suñu waa département ñoom def samay xarit na ñuy woote xam nga ma jàppe leen xarit mais daaw vraiment dañ ma
sonal woote fii xam nga yaa ma gën a xam ku ne di la incarné ku ne di la incarné loolu bokk na ci muy tey jii xanaa 3 raisons léegi beneen bi mooy tamit damay nekk ak samay morom à l'université xam nga léegi di nga am sa membre famille am na ne xëy na boo ñëpp ñoo lay defal kenn moo xamante ne mooy daanaka moom moo chargé wu yor famille bi te kooku noonu ku ci nekk bu la bëggee defal ku ne dañ koy comprendre ku ne dañ la defal xam nga mais tamit defal boobu mu lay defal xëy na lu mu la jox du la satisfaire carrément te mieux vaut nga toog li nga xam nga xamante ni maa lay rappelé sànq na la parfois dañuy bëgg a tëdd mais dañuy nekk di waxtaan sa morom nettali nangam xam nga sama copain ba ma joxee lii ba ma joxee laa ba ma joxee lii xam nga da ngay jëkk ba mu yàgg ni man moom puisque sama yéen yëpp nit ñi di farandu te moo tax ñu am seen lii moo tax ñu am seen laa xam nga ñëw dugg si te man gis naa mu nga xamante ni doy na ma yaram dañoo bokk benn kër borom diine la dama daan dem sa di leen àbb ay alquran comme di jaar seen tur ni diw tonton diw am na Coran nga jëlee ci imité kon nag mieux vaut nga dem marié balaa tant kii yooyu nga gis noonu. ba jëlee si imité c'est-à-dire. ah. moom maanaam moom dafa demoon ba bëgg lay doxaan quoi foofu. non comme par exemple xale jigéen ñi ñu toogee di débat sama copain ba ma defal leen nangam moo ma jëndal lii moo ma jëndal la comme ñi naan damay mbaraan parce que chambre moom nga nekk ku ci nekk ak jikkoom ku ci nekk ak li mu gëm xam nga kon léegi yow te tamit am na loo manqué xëy na yow gis nga kenn ku xamante ne moom du ay parents kese ñoo koy jox xëy na am na ay copain bii ma jëndal copain bii ma jëndal lii yooyu yëpp bokk na ci yi nga xamante ne bañ naa mu dal ma ni kon puisque kii man xam naa ko yàlla na te soreew ma parce que man wax dëgg yàlla bëgguma woon li ma gënoon bëgg daal mooy sëy ndar ba mu dëgg daal ma ni kon xaar ma accepté daal ma sëy ak moom. li ma gënoon bëgg mooy dem sëy ji ndar ba nga xamante ne nii fa la dëgg moo tax ma accepté mariage bi nga xamante ne nii nangu na ko tey am na question buy ñëw si biir ñi ngay àndal may fàttali ne l'islam mooy diine bu gën si diine yi donc mbubboo l'islam di def ñaawteef taxul l'islam ñaaw waa ji def ne ma torse bu niite ay ginnaaw kër du tax si torse bi mais leer ga day wane ginnaaw kër yi maanaam ndax am na ñoo xamante ne danga leen a xam ñi mbubboo l'islam comme lu ma la wax rek ndax am nga ku koy mbubboo déedéet moom pratiquement parce que comme ni ma la expliqué woon rek mooy man moom am naa nit ñëpp ci am mais bari man aw ma xarit daal loolu laa la mën a expliqué parce que man dem benn femme mariée te mënoon moom xëy na boobu suñu communication dinañ communiquer gaa mais des na kii boobu aw ma ñu may ànd loolu daal ba di xam seen kii mais nag xam nga xale ji buñ toogee comme lu mel ne que chambre loolu moom daje la rek ku ne am na ñoo mën nañu inventé sax dañ leen tamit comme amul pratiquement ku may àndal moom ñu nga xamante ne dañu mbubboo muy kii comme dañu mbubboo diine islam yooyu te àll ko yi ñuy def. question bi saf na wala question yi safoon na émission bi duré na 1 heure de temps ñu ngi si cëppaandawu émission bi ndax am na question boo xamante ne posé naa la ko bugguloo woon répondre nga répondre ba pare après bi émission bi passé balaa muy gis si nga ne waruma woon wax lii. question boo xamante ne kii la non mooy ci question bi ma la répondre ci fen bi question boobu moom xëy na bëgguma la woon répondre. D'accord kon bokk internet yu Sénégal TV fii la ñuy yemman ak yéen si premier numéro amul tabu waaye balaa boobu suñu invité dina wax ay kàddu yu mujj Fassal lan ngay tëj. waa dellu di la kii rek di la ñu koy waxeeti jaajëfal ci invité bi nga ñu invité di kontaan bu baax a baax waaw di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñu toog di ñu seetaan te bàyyiwuñu ñu benn yoon waaw di nuyu sama monsieur bu baax a baax sama choice waaw ok ciao ciao. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.